adaw di ko defee léeg-léeg ak suñu partenaires yi mooy ndimbal goo xam ne dafa jëm ci ñi nga xam ne seen néew doole ay néew doole lañu rawatina jamono joo xam ne jamono xat-xat la mooy Ramadan loolu ñu ngi ko jëmale ci nga xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru wala tamit ci région yi te nag ñu ngi ci fii ci centre Amadou Malick Gueye délégation turque baa ngi fi directeur centre baa ngi fi ak yeneen kilifa yu fi teew ndax loolu ñu jottali ko ñu xamal ko askan wi waaye tamit ñu tàllal loxo ñeneen ñi Sénégal yi nga xam ne mën nañu ñu dimbali ñi nga xam ne mënuñu ñu bañ a doylu rek ci li nga xam ne mooy jóge ci biti. dafa am ñaari fànn dañu tuddee aide occasionnelle mooy benn jamono ñëw na Ramadan ñëw na Tabaski ñëw na joxe ay xar wala joxe ay yàpp ak yu mel joxe dund waaye am na beneen ndimbal boo xam ne moo gën a dëgër mooy gas ay teen ay forage tabax ay dispensaire ay école loolu tamit am lu ñu ci def am tamit lu ñu ci sumb ci kanam tuuti bu soobee yàlla daañu ko jéem a eggale ci ndimbalu yàlla. ay partenaires lañ yoo xamante ni yàgg na du ren lañ tàmbali at mu ne dana am lu ñu joxe muy lu mel ni korité wala koor wala tabaski dana am lu ñu joxe ren nag ñu nangu leen ñu séddale bi ñu defee ko fii ci suñu kër ndax xam nañ ni li ñuy def ci topp yàlla la bokk ci dimbalee ñi nga xamante ne seen loxo warul seen ginnaaw ci weer wi nga xamante ne weer wu tedd la weeru koor ñëpp war dimbalante ku jóg di dimbale say moroomi jullit ñun tam war nañ ci jàpp mooy may leen espace bi ñu indi seen ndimbal joxee ko fi jox ko néew gi doole ji ñu ñaan rek yàlla may ñu teewe ko ay déwén yu bëree bare. Son Excellence Monsieur le Président de la République. di félicité njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye te di ko xamal ne ci biir réew mi yëpp bépp politique publique bi nga xamante ni sàkku na ko dinañ ko defal ci ni mu waree waaye ànd ci ak engagement ak détermination ngir askan wi yëpp gis ci seen bopp mbégteet laa am tamit bokk ci réew bi Sénégal comme ni ma ko waxee léegi réew ma nga xamante ni wàllum démocratie ñu bëri dañ ko signé ci àdduna wërngal képp ndaxte yaakaaroon nañ ne réew mi dina am ay jeexi jaaxa waaye loolu yëpp mujjul antu population sénégalaise wane na maturité kenn na tablewut ne fan yi ñu weesu wala weer yi ñu weesu fii ci diwaan bu Thiès bëri woon na ay jafe-jafe ak ay manifestation pëccuxoo ci wàllum politique te ville wala région bu mel ni Thiès yaatuwaayam ak màggaayam bu gaaw day tax rek li di wàllum ñàkkum kaaraange mën fi am te suñu bëgg-bëgg leer na nañ ñun ak état bi dinañ booloo ba xeex li nga xamante ne nii moo di ñàkkum kaaraange gi loolu moo waral ma yëgdi sama kàddu di woo ñi nga xamante ne ñoo di acteurs yi maire yi nekk ci dëkk bi délégué de quartier yi ak ñi di responsable des jeunes waaye tamit responsable jigéen ñi ak taskatu xibaar yi ñoom ñëpp ñu boole suñu doole ngir xeex ak defkatu ñaawteef yi ñi leen di agresseurs yi ak képp ka nga xamante ne nii ab luubal moo la tax a jóg ngir ñu defal suñu dëkk bi la di Thiès. Et contre les agresseurs qui mettent en péril la stabilité de la région. La jeunesse, force vive de notre région. maa ngi profité ci occasion bi nga xamante ne mooy 4 avril bi di féliciter xale yi bu baax a baax ñun ñëpp xam nañu kat xale yi vraiment ñoo yor ëllëg réew mi ñun ñëpp ñoo bokk région bi lee di Ziguinchor moo waral nag ñun ñëpp war nañu booloo ànd doon benn liggéey ko comme ça mu mun a ñoŋ bu baax. ginnaaw loolu nag maa ngi félicité ñi nga xamante ne ñooy waa l'armée bi gis nañu tey défilé bi mu def tey défilé bu mucc ayib am solo lool la ñu daal di def comme ni ngeen ko gisee ren ji fête bi daanaka ci sobriété lañ ko daal di màggal te loolu nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko santaane noonu di def ko doon moom sax ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ñu ngi ko falee ci bopp réew mi. thème ren jile mooy les forces de défense et de sécurité au cœur de la cohésion nationale ni ki démb bu muy def adresse à la nation gis ngeen ko message bu mu daal di lancé ci jëmale ko ci askan wi mbébétam moo ni que ñu am benn cohésion sociale te loolu nag war nañ ko mën a jëmmal
jàmm ak salaam fu mu nekk foofu la ñu war a mën a tabaxee réew mi fu mu nekkul nag dafay daal di métti lool ngir ñu mën a am lii di développement te discours am bi nag dafay daal di tijji bunt bu bees ci lu jëm wàllum espoir ak progrès loolu nag maa ngi sakku xale yi kenn ku nekk ngir mu mën a sàmm yooyu les kaddu mi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di yëkkati. D'inviter toute la population. ko président waxee ci discours am démb Sénégal ay jàmbaar lañ waaye sonn nañ waaye communauté woon Pël Ñàgg ay jàmbaar lañ waaye sonn nañ c'est ça la réalité. sonn nañ coono goo xam ne foo ko natt weesu na ko am na ñoo xam ne ay gan lañ dañuy ñëw ci biir dëkk bi waaye buñ ñëwee dañ naan ndax fii nii ci région de Dakar la bokk. loolu nag ñun ñëpp ku ci nekk am na rôle boo ci war a jouer du yam tey xeex la bu tàmbali woon bu yàgg yàlla dogal ñu koy xeex ba bokk ci ñi nga xam ne ñoo fi jëlee ñi fi nekkoon indi fi ñii fi ne waaye ñii fi ne dinañ ànd ak ñoom gunge leen ba li nga xam ne moom la Tivaouane Pël Ñàgg ñàkk war a am mu daal di koy am ndax dëkk la boo xam ne li nga xam ne suñ borom da koy maye ñu naan ko ressources humaines muy ay nit yu am xam-xam wala yu am bopp wala yu jàng wala yu nangam wala ay liggéeykat suñ borom jox nañu ko kon la ca des rek mooy taxawaay bi ñu war a taxaw ngir ñu jot lañu war a jot muy mel ne nag fa may daanele rek mooy dalal xelu Tivaouane Pël Ñàgg ak population bi fi yeewu ne leen ñi gunge woon Macky Sall ba mu gañe bokku ñëw ñi gunge Bassirou Diomaye Faye ba mu gañe ñi gunge woon Macky Sall ba mu gañe 2012 gañe waat 2019 di leen nax di leen promettre te jox leen dara bokku ñu ak leader yi nga xam ne ñoo gunge le président Bassirou Diomaye Faye ba mu gañe du ñu prêter serment ndax du ñu président waaye waat nañ ne moom lépp loo xam ne lu war a ñëw biir commune Tivaouane Pël Ñàgg la luy ñëw commune Tivaouane Pël Ñàgg la bu soobee yàlla suñu élèves bi Tivaouane Pël Ñàgg sonne dëkk boo xam ne 200 000 habitants plus de 27 000 wala 28 000 électeurs ñu naan SEM lañ érigé en lycée nit dina dox ay kilomètres pour jàngi kooku bu amee bac wax dëgg fa yàlla jàmbaar la waaye amuloon kàttanu am bac waaye yemul foofu appartement ba nga xam ne fa la war a nekk ngir performer ndax jàng fi mu toll ni alal moo koy def loolu nag manqué na ci commune bi jàppale gi ñu jàppale turu jàppale la kon ñi ngi interpellé waat le maire di daaneel tamit ci li nga xam ne mooy foncier muy mel ne képp koo tuddal Tivaouane Pël rek suuf la lay wax maanaam notre image est ternie notre image est balafrée maanaam suñu image yu commune dañ ko yàq salteel ko ba nga xam ne nit ku bëggoon ñëw def fi ay milliards am sax day tiit pour def fi ay milliards am ndax jàpp na ne suuf si fii maanaam dara normal lu suufu Tivaouane Pël doomi Tivaouane Pël ñoo ko moom suufu ñàgg doomi ñàgg ñoo ko moom suufi ñàkku rab doomi ñàkku rab ñoo ko moom c'est ça la réalité waaye kii fi ñëw am nañ ci ñoom yaakaar ndax baykat la àll ba la jóge xam na luy suufu maam xam na luy suufu ndono xam na luy suufu bay kon gëm naa ne dina delloo ñi ñu tudd